xam nga yow moom moo tax nga def ci photo bi photo bébé sa xam-xam dafa bébéwu lool yaa ngi dégg yow bu fekkente ne daa nga dégg chia yi ñuy saaga wala ñu ne dañuy saaga yow gis nga yow ci sa wax sax nee nga da nga dégg waaw parce que yow munoo jàng donc bu fekkente ne ni tey man chia bi déggoo li ma la man autorité laa ci ma ñëw xam nga yéen man xamuma ci kenn ragaluma ci kenn yaa ngi dégg li ma gëm dama ko gëm ma ñëw may dindi ay tuuma di teg li nga xamante ne mooy dëgg mais yow bu ma nee ñun ak toroq suufiye yi benn la mais war nga ne alhamdulilah dégg naa ko tey ci autorité boo xam ne du ci Iran du ci Irak du ci Liban bu ma waxee ñu dindi ko ci li may wax nii dégg donc loolu moom mooy premier. Deuxièmement mooy chia dundudul ñooy waa kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñooy awliyaullahil kumal bu dee da ngaa nekk yow ci islam nga xam ko li nga gis nga ñaari càllale yi nga xam ne mu ay wilaya liñ tuddee wilayatullahil uzma ci ñoom la ko yàlla def kooku ci ay ahadis yu wër ci ay ayatul qur'ani yu wër yaa ngi dégg tey boo xoolee tey Maam Jaara Buso wi yun yëpp seen yantamuna ila imam Hasan al Mujtaba yaa ngi dégg te ci Sëriñ Tuubaa soxi ko boo xoolee suñu sëriñ si yëpp ñenn ñu ci nekk kenn ku ci nekk loolu lay wax waaw loolu nag moom mooy chia bu fekkente ne ni nag yow da ngaa jàpp leneen ne moom loolu du chia kooku sa affaire bopp la demal ci ñi lay jàngal nga laaj leen nga ne leen man de damaa dégg ñu ne lii ak yooyu bu ko defee ñu leeralal la waaye koo xam ne jàngoo xamoo yaa ngi def sa photo bébé ak yooyu ci kiiwu ay ñoo xamante ne ni ay punkal lañu kooku nekk lu rawal fi may jeexaleeg yow rek mooy ci aaya alquran bi yàlla moo wax ci suratul furqaan aaya boo xamante ne ci verset 54 huwa allazi xalaqa min almaai basharan fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadira yàlla moo jël ndox sàkk ci nit mu jël ci nit kooku génn ci nasabam mooy xeetam ak goroom yàlla lu ko neex lay def moo man def lépp waaw loolu boo demee ci mufassiruun yi lan la ñu wax dañu leen yonent bi la ñu njëkk a sàkk xalaqa minal maay kulla shay hayy parce que mooy chef d'œuvre yàlla mooy kanzullah kooku nag bi nga xamante ne yàlla sàkk na ko ci la génne ci moom xeetam boobu mu génne ci xeetam goroom sihr du dara dul goro arab boo amul beneen baatu arab lu mën a tekki wu dul war a muy Ali ibn Abi Talib boo demee ci jawahirul maani Cheikh Tidiane mu ngi koy wax ana wa Ali kunna nurayni bayna yadayillahi yaa ngi dégg boo ci demee mu ne leer gi ñaari leer la ñu woon ci yàlla bii dem ci Ali ibn Abi Talib ci Abdullah muy man bee dem ci Abu Talib ñu dajewaat ci Hasan ak Hussein ñu nekk ñaari leer demal ci jawahirul maani di nga ko gis donc loolu moom moo indiwaat tey képp koo xam ne yaa ngi naan ci shérif nga ci yonent bi nga génne ci Fatimatu Zahra nga génne ak Ali ibn Abi Talib amul keneen yonent bi amoon na yeneen i soxna waaye génn amuñu sax ay doom yépp faxru boobu ci Fatima la ko def donc moom mooy indi aaya bi na ngeen delluwaat ci aaya bi ngeen xool lan mooy chia mooy loolu leneen lu dul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kippaango gi ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko mbokk mi ma bokk numérom indaale mu ne moom ci chia yi la bokk bal mu ne kilifa la ci ba pare di wax di jëmale ci waa tasawuf di wane ne ñoom chia ak waa tasawuf benn lañ kii bépp mutasawif bu la dégg daa war a jooy ngir am lu ko naqari su fekkente ne dem nañ ba ñii di chia ne ñoog tasawuf ñoo bokk bu boobaa kuy mutasawifu boo ko déggee war ngaa jooy war ngaa am lu la naqari lu tax bankal sa baaraam bi ci jiitu mooy tasawuf amu ci kenn ci mutasawifa yi ñu xam ictibaar leen kenn ku ciy wax saxaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka sudul noonu
te chia ñoom waxuma wax saaba yi naka sudul noonu waaye dañ leen a génnee ci diine ba mu des ab lim bu néew bal lim bu néew boobu ñu ci settee sax ñi ci mucc bariwul moo tax bañ ca génnee Abu Dhar ak al Miqdaad ak Salman daa mujj ñett ñooñu sax ñu mujj leen dugal ci li nga xamante ne mooy atte biñ atte saaba yi yépp loolu danañ ci ñëw ci ay firnde jële ko ci seeni téere duñ leen sosal benn baat bal benn xaraf. mutasawifa yi waa ji nee na waa ji chii bi nee na moom ñoom ñoo bokk. mutasawifa yi amu ci kenn kuy ayibal alquranul karim wane ne daa manqué wala saaba yi daa am luñ ci yokk wala am luñ ci wàññi am luñ ci effacé ñu ne alquran ji daanaka alquran ja nga xamante ne mooy alquran ju mat ja maanaam bii ceer ba rek la wala lu ko jege loolu mutasawifa yi duñ ko wax xalaatuñ ko ci ñiñ xam ci ñoom. chia yi tuumaal soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu yaay Aïcha ne day njaaloo amul kenn ci mutasawifa koo xam ne da nga wax naka sudul noona kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. chia yi dañoo gëm luñ tuddee al imaama te ñu jàppee ko ponk ci ponki l'islam ku ko gëmul génn nga ci diine ab yéefar nga sa l'islam matul te amul kenn ci mutasawifa koo xamante ne gëm nga al imaama comme ñoom chia niñ ko gëmee ba pare ñu jël ne ñoom a bokk. chia ki waa ji nga xam ne nee na chia la te ne moom mutasawifa ñoo bokk kooku mutasawifa bu ko dégg da ngaa war a jooy am lu la naqari lu tax mooy chia seen pas-pas mooy mutasawifa yi suufiya ay yéefar lañ bal dañ leen dem ba leen di tuddee ne majuusu hadihi l umma dañ leen di tuddee ay juif dañ leen di tuddee ay nasara loolu mi ngi ci seeni téere ne fàng insha allahu taala danaa indi lépp tuddal la téere tuddal la xët wa nga xamante ne ca lañ ko wax te du doon benn téere du doon ñaar lu doon ci ay seeni téere bind nañ loolu bal sos nañ ab xadis jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal ko lu dul dëgg wax ne yonent nee na mujjug jamono dana am nit ñu ñëw tudde seen bopp suufiya nee na bu ngeen leen gisee xam leen ne ñooñu ñooy yahud lañ ay juif lañ ay yéefar lañ wax ci ñoom wax ju rëy ñu askanale loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci suufiya lañ ko jëmee kon kii lii mu wax nii mooy njuumanoo sant nga ni wele kon bu nekkee fii ñëw di wax naan suufiya ñun ak ñoom ñoo yem booba bu boobaa xamul lan mooy chia xamul lan mooy tasawuf wala boog bu ko xamee jàpp na ni ñi muy waxal xamuñu lan mooy chia xamuñu lan mooy tasawuf dallu mutasawifa moo gën chia mutasawifa seenu dall laa wax moom moo gën chia dégg naa benn waay démb nee na nekk chii moo ko gën a nekk wahabi mooy lan mooy la ma waxoon seytaane dafa fel seeni gémmiñ Muhammad ibn Abdul Wahhab lañ ñu bëgg a askanale képp kuy dund sunna ñu ne la wahabi ñu daw Muhammad ja daw tabbi ca wahhab te wahhab turu yàlla la nañ ñu askanale iblis amul problème al ibratu bil haqa'iqi wal maani la bil alfaadi wal mabani lu mën a xew ahlu sunna ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo teg seen tànk fa ko yonent yàlla Muhammad tegoon mu ne nekk chii moo ko gënal nekk sunni ñu ne ko waxal ne nekk taalibe iblis moo ma gënal nekk taalibe sayyiduna Muhammad loolu suñu yoon newu ci loolu yow rek lay lor du ñu wàññi dara ñun loo mën a wax du tee ñu teg seen suñ tànk fa ko yonent tegoon mu ne ndax chia yi ñoom boo waxee laa ilaha illa allah nee na ñu bàyyi ñu reconnaître la ab jullit ma ni ko yow xanaa da ngaa xamul chia képp ku dul chia te suufiye ci lañ bokk chia génne nañ la ci diine ji comme niñ ko waxee sànq te tàmbaleewuñ ci ñenn nag ñu dul sahabatul kiram ñi gën a mag ci xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu lañ njëkk génne ci diine bal ka ca gën muy Abu Bakr ak Umar topp ca ñoom ñaar lañ tudde sanamay Quraysh
ñaari xërëmi Quraysh yi loolu la leen chia tuddee bal dañ leen a fental ak ñaan guñ leen di ñaan yàlla allah maanaam di ñaan yàlla sanamay Quraysh yàlla yal na nga rëbb ñaari xërëmi Quraysh ya ñooy ñan mooy Aboubacar ak Omar duñ ne Abu Jahl de duñ ne Abu Lahab de waaye Aboubacar ak Omar nga xam ne ñoo gën ci xeet wi ginnaaw Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam Ousmane am na tur wuñ ko wutal moom ak Aboubacar ak Omar jamono yi ñuy nëbbu jamono buñ feeñee ñu ne fang rëbb leen ci kanamu ñëpp ñooñu ñooy chia ñu yées ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn taxaw fii tey ne fang naan ñun ak suufiya ñooyam wax jii ngeen di wax ñun ak suufiya ñooyam képp kuy suufi bu ko déggee daa war a tëdd jooy xam ne musiba dal na leen bu fekkente ne dem nañ ba chia yi di niroole seen bopp ak suufiya jullit ñi boo leen doon xaaj chia ak sunna bu boobaa suufiya ci côté sunna la ñuy nekk nit ku ne dañ lay jox sab atte ba nga yeyoo suufiya wuute na ñoom ci ay pas-pas yu bari waaye buñ ne chia ak sunna xamal ne suufiya ca côté sunna la bokk ndax li chia gëm suufiya gëmuñu loolu comme niñ ko waxee chia gëm ne alquran dafa manqué suufiya gëmuñu loolu chia dañoo gëm ne al imama ponk la ci ponk l'islam suufiya gëmul loolu chia yi dañoo takfir yéefarloo sahabatul kiram bal ku dul chia dañ laa yéefarloo suufiya gëmuñu loolu chia dañuy jiiñ njaalo soxna si yonent yàlla Muhammad si ko yàlla tànnal sunu yaay Aïcha ak fi yonent bi tollu woon ci moom suufiya gëmuñu loolu kon chia dañoo nekk sowu suufiya nekk penku bokkuñu ñoom ñaar ànd ak li ñuy wuuteeg suufiya lépp ci ay pas-pas yoo xamante ne yu wuute la waaye mbir mu ne dañ ko war a teg palaasam kon ñii buñ ne fàng fii naan ñun ak suufiya ñoo yem bu boobaa kon ñu xam ne nag inqalabat al haqa'iq lii ñuy wax nag dañ koy wax te gëmuñu ko dafa am ñoom ci seen pas-pas chia luñ tuddee taqiya moo di ne liñ gëm dañ koy nëbb ndax xam nañ ne buñ ko feeñaleen ñëpp daw bàyyi leen moo tax haulaai qawmun ida urifu turiku ñii ñooy nit ñoo xamante ne ku leen xam wan leen gannaaw ndax seenu ko yées ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën a dellu si faram fàcce mboolem li nga xamante ne moo aju ci loolu wallahu aalam làmmiñ wu rëy nag munta saxaluk dëgg munta dàquk neen comme niñ koy waxee saa su ne. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw monsieur Dagay ñu ngi lay nuyu di leen ziar di la jaajëfal ci leeral yi am solo yi ngeen di waaw kon de damaa taxaw seetlu gis ni ne suuf cànk yu bëri yu nekk ci WhatsApp bi dañoo jël léegi chiites yi taf leen seen côté jàpp ni ñoom chiites yi moo gën ñi nga xamante ne dañuy dund sunna ak yu demee noonu di ci wax ay wax yu bëri di bal sax leen ñi seeni pas-pasu chiites yi moo ngi dugg si ñoom te ñoom yëguñu ko kon boog jàpp naa ne dañoo xamul dëgg chiites yi ñooy ñan ndaxte jàpp naa ne buñ ko xamoon buñ leen gisee gauche nañ dem droite buñ leen gisee nord nañ dem sud yal nañ yàlla wan dëgg bañ xam ne lii dëgg na mu wërsëgoon ñu topp ko mu wan ñu ab neen bañ xam ne lii ab neen la ñu daal di koy sore barakallahu fi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu xayaakumullah mbokk li nga wax dëgg la ñu bëree bëri ci al mutasawifa ñi ma ci jublu mooy sufiyanke yi nga xamante ne ñoom la ñuy dundal tey ci sunum réew nga xam ne seeni sëriñ ya fi newoon pas-pas yañu saxaloon yu bari ci saaba yi tey ñoom ñii wute nañu ak moom pas-pas yañu saxaloon ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci bari tey ci seeni ndongo wute nañu ak ñoom li leen ko yóbbee nag ñaari mbir la ba ñett bi ci njëkk mooy ñàkk a jàng nga xam ne même la nga xamante ne moom la fi seeni sëriñ bàyyi woon sax maîtriser wuñ ko benn ñaar wala maîtriser nañ ko waaye dañoo topp seen bànneex ñett
wuuteeg ahlu sunna jaral na leen set summeeku ci seeni pas-pas yu baax dem ànd ak chia ye ca seeni pas-pas yu bon ngir wuuteeg ahlu sunna loolu kay mooy dawug daay tabbi ci jëmb loolu mooy dawug daay tabbi ci jëmb loolu moo leen dal kon musiba mu rëy rëy moo dal ci seen kaw bu fekkente ne nit ki li ay sëriñam nekkoon ci ay pas-pas yu baax mu wan ko gannaaw dem ànd ak borom pas-pas bu bon ngir wuuteeg borom pas-pas bu baax bi mu jàkkaar lool lii musiba gënu ko rëy la nga xamante ne nag moom la amoon ci ay pas-pas yoo xam ne yu wàcc sharia la mu ngoy ca ngir wuuteeg borom pas-pas bu baax bii di sunna bii taxaw ci kanamam nga xam ne kon fële wàcc na pas-pas bu baax ba dem farek ku bon ka lam amoon ci lu baax mu bàyyi ko fa dem farek ku bon ka ngir jàkkaarloog borom pas-pas bu baax bi lam amoon ca ay pas-pas yoo xamante ne baaxul mu ngoy ca ngir jàkkaarloog borom pas-pas bu baax bi kon côté bu ci nekk wet gu ci nekk boo ko wëlbatee moom lu yées la lay tànn lii musiba mu rëy rëy la yàlla leen ci yàlla subhanahu wa taala génnee ci mboolem jullit ahlu sunna nag xamuñu kii suufi la xamuñu kii chii'i la xam nga lan lañ xam mooy ku wuuteeg sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku wuuteeg sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahlu sunna ñi ngi ci sa kanam loo wàqi ñu suul loo lëntal ñu leeral loo lëndëmal ñu leeral te lépp loo andi ci lu juuyoog alquran ak sunna ñu wekki teg fële teg fa alquran ak sunna kese ndax loolu rek moo leen ñor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn werantewul ne yoon wa mu rëddoon mooy dëgg ci pas-pas ci jaamu yàlla ci jikko ak li nga xamante ne mooy suluk kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moomu mooy référence u ahlu sunnati wal jamaa moo tax mu ne woon bu xeet wi teqalikoo mboolem pàcc yépp sanku nañ benn rek moo ci tege ca yoon wa ñu ne ko mooy ban mu ne mbooloo ma hiya al jamaa ci beneen xadis mu faram fàcce ko firi ko mu ne mooy ña nga xam ne ñoo ne ci li ma nekkoon man ak samay saaba léegi nag ku nekk nattal sa bopp li ngay wax ak li ngay jëf ak li nga fas nu mu def ak pas-pasu ak waxu ak jëfu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi yaroo ci keppaaram da ngay gis ne waa ahlu sunna ñoo teg seen tànk foofee moo tax ku laal yonent jot nga leen ku laal saaba yi jot nga leen ku laal diine ji jot nga leen keneen ku mën a doon la góor la ci góor ñi boo ko laalee bu dee la nga wax dëgg la ñu ànd ak yow bu dee la nga wax du dëgg ñu xam ne ëllëg yawmal qiyaama yow ak moom da ngeen ko layoo waaye du ñu tee nelaw ñii ñooy ahlu sunnati wal jamaa alhamdulillahi rabbil alamin lii gën a firndeel ni chia ak suufiya sore nañ ci pas-pas ci ay bunt yu bari mooy barki démboo njaay kenn ci cuuji chia yi kenn ci seeni cuuj ñëw di saxal ne Abu Talib ma nga aljanna ginnaaw bi xadis wéree tukkee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bu wérte wóor ne Abu Talib moo gën a wayaf mbugal ca sawara yonant moo ko rammu muy rammu goo xamante ne gu particulière la yonant rek moo jagoo googu rammu waaye Abu Talib rek ci yéefar yi moo jagoo rammu googu ndax yéefar yi yépp fa ma tanfaahum shafaatu shafiin illa aba talib nafaathu shafaatu nabiyina sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi hadithin saxiixin Abu Talib képp ci yéefar yi mooy ki nga xamante ne dees na ko rammu xadis wér tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di tegtale loolu mu génnee ko ci matale gi ñàkk a jariñ ñàkk a rammu maanaam boog rammu di ñàkk a jariñ yéefar yi moom Abu Talib génn ci xadis boobu ñu taxaw fàng ne Abu Talib ma nga aljanna di làmbatoo ka luññutu fan la ñuy jëlee firndeel luy firndeel ne ma nga aljanna mënuñu koo am te am ahadith yu wér yu wóor yu tukkee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax ngëneeli ay saxaaba yoo xamante ne seeni tur yu ñu xam la saxaaba yooyee yonent wutal ay ngëneel ñoom chia ak seeni cuuj ñu yóbbu leen sawara ñii ñoo seeni xel daa wëlbatiku mooy li yàlla doon wax ci alquran afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda
amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim koo xamante ne booy dox sa kanam sa bopp ngay doxee say tànk jëm kaw ndax dana yem ak ki nga xam ne day dox ak ki tànkam bopp ba féete kaw mooy ku tegu ci yoon wu jub li yonent saxal nga saxal li yonent dàq nga dàq bokkoo ki nga xamante ne moom lu yonent saxal mu dàq lu yonent dàq mu saxal loolu la cuuj yi ñi nga xamante ne ñooy chia yi def biñ dugalee Abu Talib aljanna daa di dugal ay saxaaba yoo xam ne yonent da leen doon jox ay mission yoo xam ne képp kuy ab jullit bëggoon nga sa baay yonent jox ko mission booba ñu jël ñooñee yóbbu sawara kon ñii seeni xel daa wëlbatiku bañ jëlee Abu Talib dugal aljanna jël saxaaba yooyee dugal sawara booba lañ ne leen nag yéen chia yéen suufiye yi nga xamante ne yéenay ànd ak ñiy wax lii seeni sëriñ dëggamuñu lii bañ leen indilee seen waxi sëriñ ñoom ñëpp ñu ne yàcc mboolem sëriñ bu yewoo Sénégal amu ci kenn koo xamante ne wax nga ni Abu Talib ma nga aljanna la jëm ndax ñoom duñu wuuteeg xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ci Abu Talib te di ko tey seeni taalibe tey ñëw wuuteeg seeni sëriñ wuuteeg Sayyiduna Muhammad wuuteeg jullit ñi jël Abu Talib yóbbu fa nga xamante ne mooy aljanna jël saxaaba yu baaxee yóbbu sawara kon lii dafa nekk loo xamante ne kon bu amee dañuy xam ne inqalabatil xaqaa'iq waaye nag li ñu waxoon rek saaba yi kuy wax ci ñoom naka sudul noonu di wax ci diine yàlla ji naka sudul noonu day mel ne koo xam ne da ngay gaana waay jaaxaan soobee si génnal ci yow day tëb ba ca kaw daan wàcc sa kaw du la mooy. bismillah alhamdulillah inna waliyallah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa kulli man walah mbokki daara ji ñoo ngi leen di ndokkeel ci suba si te di leen ci ziar di leen ci nuyu it nuyoo ba gën a rafet bu jullit di nuyu mbokki jullit mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu naa ngi jaajëfal mbokk mi doon def ay tawaadiaat muy ay leeral yu mu jëme ci ay pas-pasi doomu aadama waaye lu mel ne kuréel gi mu tudd muy kuréelu Chian ba wax ne am na benn mbokk mu ko jiitam moo xam ne mu tasawufoon yi daa mel ne virus wala boog pas-pas bi Chian yi yor dem nañ ba Chian yi wàll leen ko te ñoom yëguñu ko mbokk mi waxaat ne day mel ne sax ñoom sax ñoom dañuy jàppalante ak Chian yi man ne bëggoon na maa xam nga mbokk mii nga xamante ne moom laa fekk ci bunt bi rek mi ngi wax lu mel noonu dafa am fépp foo dem mën xaj ba ñuy joxe mooy philosophe ba nga xam ne moom la ñuy dugg ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay xawaayit yooyu nag su fekkee ne moom nga jam kooku def na ko mën a taxaw dafa àndal ko ci kuréel ba nga ko jamee waaye su fekkee da nga cee gis kenn nit muy doxin woo xamante ni wuute nag doxin waa kuréel googu de loolu moom wax dëgg yàlla ñu ci ëpp bu ñuy jam tamit kooku rek mooy sax see boobu rek la ñuy viser xamal na ko kat lii nga def naka su dul noonu la masalan nekkoo ci ñi te nekkoo ci ñi li ndax it kuréel bi ngay mbubboo te li ñuy def defoo ko li ñuy bàyyiwoo ko la ilaha haulaay wala ilaha haulaay kon yow nekkoo fenn déng rek boobu moom ci ngay dugg te ñu bari ñi ngi wax ne diw ak wala ba kuréel sang ak kuréel sangam dañoo jege ay pas-pas te loolu ñuy wax sax wallahi la azim ñoo gën a xam ne loolu wérut loolu wérut ndax ñun position bi ñu taxaw mooy inni muhibban lakum fi llahi wallahu yaqulu saxaaba yi awuñ ci kenn ku ñu settee di wax ci moom lu dul lu rafet wallahi azim ñun ñëpp lañ boole bëgg ñun ñëpp lañ boole bëgg ndax it buñ demee ci ki ma gën a jekk ko ay waxam muy Sayx radiyallahu anhu di Seex Xadim dafa wax ne ayaa xaadimal muxtaar laa tansa saxbuhu fa man yansahum fal madduhu muqatta wax ne yow miy jóg di liggéeyal ku ñu tànn ko muy sallallahu alayhi wa sallam bul fàtte saa bi saa boo ko fàttee ci tagg wa nga leen di tagg wu junu la kon ku wax loolu képp koo xam si ne ànd nga ak moom wax dëgg yàlla yow ixtiraam gi nga war a jox saxaaba yi jox nga leen ko ba mat sëkk bu leen neex nag xool ñoo xam ne si yow leer na yow
force bi leen andil yéen mun leen koo dékku ci seeni nopp ak ci seeni fikra te amul benn radd bu nga leen mën a delloo ngeen bëgg koo puus ba boole ñeneen ay pas-pas ñoo xam si leer na ne wax dëgg yàlla yow mi nga xam wax ne bokk nañ pas-pas sax leer na ne pas-pas yooyu nga wax bokkuñu ndax it man mii di wax de wax dëgg yàlla man ab suufi la te it ñu bare bari ñu ngi tudd ahlu sunna wal jamaa waaye ñoom li seen problème dañuy faral di wax ne mutasawwifoon yi ay complice la ak siyaa yi ngir dal seen kaw te loolu ku nekk ci ahlu sunna wal jamaa du ko wax am na ñu bari ñoo xam ne dañuy tudd ahlu sunna wal jamaa nag waaye seeni wax ak seeni jëf ndax ahlu sunna wal jamaa du wax lu bon te du ko def te ku dem bay xool nit rawatina nit ku sell ngay saaga ci moom di wax ju ñàkk war ma di ko jëmale ci moom kon moom daanaka yow moom jërëtul nga jox dara waa kay seen mbokk ci Yàlla Ousmane Ahmed Lo As-Soufi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay mbokk daara ji maa ngi nuyu mbokk ñi te di ko siyaar te di ko jaajëfal ci leeral bi mu andi ci wakaala bu am solo bi xanaa di ko ci laafal tuuti rek am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla li ñu leen di woo lii nga leeral ni ñoom xam nañ ko bu wér a wér maanaam li ñu def ak di ko wax lu ci ëpp ay lëntal rek la ay lëntal ak ngir bëgg ku leen déglu waaye xam na ne mutasawwifoon yi wax dëgg yàlla lañ nekkoon démb ak barki démb te lañ nekk te ñu bari loolu nga wax ci audio bi dañ def xaasa dañuy def xaama waaw dañuy fekk nit rek man damaa yaakaar booy def xaama da ngay dem ca xawaayid ya nga xamante ne moom leen lii mooy irkaan sàngam irkaan boobu nga jam ko su ko defee nag bu boobaa nag dana xam ne lii kat ci irkaanu mutasawwifoon la waaye su fekkee da nga gis jëmm joo xam ne dafa xaqir la jidda ba mel ne man koo xam ne amul solo xeebu lool di def la ko soob di tudd ak kuréel loolu man wax dëgg yàlla du ma ne kii kat kuréel gee ci laa koy attee déedéet dama naan ne kii jëf ji mu jëf ci laa koy attee ñoo ngi leen di jaajëfal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk sëñ Ousmane ñi ngi lay nuyu di nuyu mbokk mi la jiitu aussi yaakaar naa ne bu ngeen dégloo kàddu yi nekkul ne waa tasawuf yëpp dañ leen a jël ne dañoo ànd ak chia ya déedéet leeral nañ wuute gi pas-pasu waa tasawuf wuuteeg pas-pasu chia wuute gi pas-pasu waa tasawuf wuuteeg pas-pasu chia ci saxaaba yi ci alquran ci imaama ak ci yeneen ak yeneen ci ay bunt loolu tudd nañ ko ginnaaw biñ ko tuddee ba noppi ñu ne ànd ak wuute googu te ñiñ xam ci tasawuf ñëpp wuute ceeg chia ci pas-pas yooyu tey ci ñi ñu jamandoonoon am na ci ñuy askanoo ci tasawuf ñoo xam ne dañoo ànd ak chia yi ci seen lenn ci seeni pas-pas la leen ko yóbbee waxoon nañ ko la tax ñu def loolu jaamaarloog ñi nga xam ne ñooy waa ahlu sunna nga xam ne lu ahlu sunna dàq ñoom ñu saxal lu ahlu sunna saxal ñoom ñu dàq ngir opposé leen ba loolu yóbbee leen ñu dem fas pas-pasu chia te yëguñu ko ci ay masala ñu joxe ci saxaaba yi joxe ci Abu Talib aussi nga xamante ne texte ñëw na ci moom am na saxaaba yoo xam ne texte ñëw na ci ñoom seen suxba kenn warantewu ko ñu yóbbu leen sawara Abu Talib mi texte ñëw ci moom wax ne ci ñi gën a wayef moo gën a wayef mbugal ca sawara ñu ne ma nga aljanna lan moo leen yóbbee loolu mooy wuuteeg waa sunna bëgg leen a opposé ba tax ñu dem fas pas-pasu chia ya kon loolu ci loolu lañ doon wax kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ŋàññi wi ci seen kaw lay dal pas ñi nga xamante ne pas-pasu yonent bi lañ am ak pas-pasu saxaaba yi ci alquran ak pas-pasu jullit ñi ñëw gannaaw saxaaba yi ci saxaaba yi ci ñi nga xam ne dañuy askanoo ci tasawuf ñooñu kenn waxu leen moo tax bu ñuy wax ci pas-pas bi ab jullit di am ci saxaaba yi waa tasawuf ak waa sunna benn lañ kenn mënu leen a teqale ndax seen pas-pas ci saxaaba yi mooy bëgg leen duñ ci dugal kenn sawara duñ ci jéeñ kennuk naafiq duñ ci jiiñ kenn ne daa murtad génn ci diina ji kon ñooña ñooy ñi nga xamante ne ñooy ànd ak waa sunna ca masala moomee bokkul ak ñi nga xamante ne nag dañoo dem ànd ak chia ca masala moomee di noonoo ñenn ci saaba yi ngir jàmbaarloog ahlu sunna rek moo leen ko yóbbee bu ko defee loolu dawuk daay la tàbbi ci jëmb loolu lañ doon wax kon li ñu wax ak li nga wax benn la barakallahu fiina wa fiikum
waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu xayaakumullah sëñ Ousmane waaw wuute wuñu masala mi wuute wuñ ci naam waa tasawuf wuute nañ ci ay masala waaye bii de bokku ci li waa sunna gëm ci alquran ji ne alquran ji amul dara lu ci manqué dara sikku ci yàlla wattu na ko ba nga xamante ne saxaaba yeeg seenu wóoraay ñoo ko jottali xeetu sayiduna muhammad gannaaw bañ ko nangoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokkuñu ci wàññi wuñ ci loolu waa tasawuf loolu lañ gëm waa sunna loolu lañ gëm waa chia nag ñoom ne déedéet saaba yi dañoo jalgati alquran yi yàlla ji am luñ ci far am luñ ci wàññi te amuñu ci ndigalal yàlla ak yonentam loolu ñoo ci bokk pas-pas naka noonu pas-pas bi ñuy am ci saaba yi yii yëpp amul genn wuute goo xamante ne am nañ ci diggante waa sunna ak waa tasawuf loolu amul buntu yi nga xamante ne waa sunna ak waa tasawuf dañ cee wuute loolu buntu yooyu maanaam tey taxuñoo jóg loolu jàngatuñ ko fii mais liñ bëgg a wax mooy nekkul ne ñun waa tasawuf buñ féetee droite ñu féete gauche wala buñ féetee gauche ñu féete droite déedéet wuuteeg benn kuréel ci jullit ñi taxuñoo jóg li ñu tax a jóg mooy masala mu ñëw ñu fexe ba dégg ko déggin wu dëppoog luy ñëw ci alquran ak sunna déggin wu dëppoog dégginu gaañu baax ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ xool ki ñuy wuuteel kumu waaye dañuy xool li muy wax lumu ndax dëppoo na alquran ak sunna am déet bu dëppoog alquran ak sunna ñu ànd ak moom ak nu mu mën a tuddee boppam bu jooyoog alquran ak sunna ñu wuuteeg moom ak nu mu mën a tuddee boppam donte sunna la tuddee boppam moo tax même kenn ci waa sunna ahlu sunna kuy askanoo ci sunna bu waxee lu wuuteeg alquran ak sunna ñu taxaw ne ko déedéet lii wuute nag alquran ak sunna daal di koy delloo kon loolu mooy li nga xamante ne mooy taxawaay bi ab jullit war a taxawee ñun ñëpp ñoo ci bokk yem di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko waaye masala mi moom wax dëgg yàlla tasawuf ak sunna kenn mënu leen cee teqale ñoo ci bokk pas-pas. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yéen waa groupe bi ñu ngi leen di leen ziar bu baax waaw borom audio bi maa ngi lay ziar bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin bi may déggee ci sa wax nga ni sëriñu mutasawwifun dawun wuteeg xadis loolu moom xamoon ngeen ko waaye ca commencement ba bëggoon ku leen fekk si li ngeen nekk moo tax ngeen daan jël tasawuf di leen takfiir naan ay xaboor yéen loolu lu ne ngeen leen koy wax day génn ba ngeen ba xam ne am na ñoo commencé génn ñoo xam ne moom amuñu lu ñu rus lu ngeen wax ñu delloo leen ko ngeen bëgg a deltu ginnaaw waaw lii ca commencement ba la woon ngeen xamal ñi ngeen bokkal pas-pas te xamuñu dara ni leen bu ngeen leen déggee ñuy wax di ñaaw ngeen di leen lii kat ab jullit du ko wax moroomum jullitam waaw dañ ngeen ay audio yu ne yu jikki ci yéen wax ci ñaaw ju ne groupe bii rek dégg naa ko wax ni man du ma nuyu waa tasawuf waaw ndax ñoom duñ ay jullit waaw yooyu wax nga koy dégg doo ci wax dara bàyyi ba koo xam ni moom tontu na leen ngeen commencé jug naan nangam ak nangam yéen ci boppam yéen war changer seen doxin changer seen waxin waaw waaye ko commencé seen wax yu ñaaw ay fay commencé am ngeen bëgg a jël bul bi bëgg ko tourné rafetal leen seen kàddu rafetal leen seen i wax ci seen moroom mu jullit waaw jàppee leen tasawuf ay jullit jàppee leen seen koy wax ashhadu an la ilaha illallah jàppee leen ko ab jullit moo gën ci yéen waaw. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu yow mi bind ci sa numéro alhamdulillah. awalan mooy li nga wax ne dañoo wax ne waa tasawuf wala boog sëriñi waa tasawuf du ñu wuuteeg xadis liñ la wax mën nañ koo baamuwaat tunguli du teew ñu nataal dama ni du ñu wuuteekub xadis te di ko tey waaye man mii di wax ak yow ak keneen ku mën a doon mën naa wuuteeg xadis te du ko tey kon loolu ñëpp ci bokk yam man ngaa wuuteekub xadis te doo ko tey benn xadis boobu yegsiwul ci yow wala benn yegsi na ci yow wala nga jàpp ne wérul fekk wér na wala yegsi na ci yow xam nga ni wér na waaye na nga ko déggee jubul nga jàpp ne dëppoo nga ak moom fekk wuute nga ak moom yëpp ay mbir la yoo xamante ne boroom xam-xami lislaam yi gën a mag dal na leen ba sunu jonn yàlla yi tey jii kon loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu wax kon li ñu wax mooy xadis bi ñëw ci Abu Talib ne yonent da koo ram mu ba mbugal mu maanaam ci tepp sawara la ko yàlla di mbugale
te budul woon ak li ko yonent bi ràmm bañ wayefal ko ca sawara wa gën a xóot lay ne. loolu laa ne sëriñi waa tasawuf duñu tay mukk di wuuteeg xadis boobu moo tax ñoom ñëpp ñu jàpp ne Abu Talib ma nga sawara. naka noonu duñu tay di wuuteeg beneen xadis waaye nag mën nañoo xadis mën naa ñëw wuuteeg la ñu jëf wala la ñu wax waaye du caagante ne ñoom ñooy tay wuuteeg xadis booba benn xadis ba yegsiwul ci ñoom comme na muy dale boroom xam-xam yi leen jiitu woon wala xadis ba yegsi ci ñoom ñu jàpp ne wérul wala xadis ba yegsi ci ñoom ñu dégg ko déggin wu bokkul ak wa ko gaañu wa ko saxaaba yi déggoon bu ko defee ñu jàpp ne jaar nañ ca yoon wa fekk ne juum nañ ca masala moomee xadis ba ñëw loolu du ñoom rek waaye mboolem boroom xam-xam yi leen jiitu ak ñoom ñoo ko bokk kon lii mooy li nga xamante ne moom la ñu wax. amma li nga wax ne maanaam dañ daan takfiir ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ mutasawwifa yi man de xamuma li nit ñi di wax ñëpp waaye bu dee man mii nga ci jublu wala keneen koo xamante ne moo mel ne man mu takfiir shuyuux ahli tasawuf ne ay yéefar lañ bu boobaa man bu dee maa ko wax andil ma wax ja fii bu ko defee ma dellu ca gannaaw ma tuub balaa dee ñëw fàttalikuwuma fu ma mas a taxawee yéefarloo kenn ci sëriñu tasawuf wala sax ku dul sëriñu tasawuf ab jullit bu dee loolee gis nga ko nga andil ma ko fii kooku beneen la. amma wax ne dafa am ñoo xamante ne dañ doon wax nangam buñ dajeeg mu tasawuf duñ ko nuyu est-ce que dégg nañ ko benn ñaareel bi bu dee dégg nañ ko nan lañ def ak ka ko wax ñaar groupe bii gëj naa fee dugg tey laa fi doog a duggaat di wax nii ak yow wala may wax ak sa moroom topp ma li nga xamante ne moo fi wàcc lépp tey bi ma ñëwee damaa daal di cliquer ca groupe audio ya nga xamante ne moom laa fi mujjoon a bàyyi yu yàgg yaakaar naa ni audio yii may wax nii du sax tey lañ ko waxoon waaye démb lañ ko waxoon tey laa koy doog a lire tey laa ciy doog a commentaire kon nañu wàññi xadar gi nañu jubbanti kàddu yi te wax ci xam-xam wax di jam ak wax di engagé maanaam di song loolu du saxaluk dëgg du dàquk neen lii saxaluk dëgg di dàquk neen mooy wax ju tege ci ay lay yu tukkee ci alquran ak sunna ñi ngi lay sant bu baax di sant mbokk yi la jiitu yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa jaajëfal mbir ci ahsan di rafetlu débat bi xam naa nag chian ak mutasawwifuna yi booy xool duñ benn ndax sori nañ lool ci wàllu pas-pas ndax bokkuñ ñu gëm ci point de vue ci point yu bëri ci wàllu pas-pas da ngay gis ne wuute nañ fi ak mutasawwifuna yi nga xam ne ci ahlu sunna lañ bokk kon bokkuñ ci wàllu pas-pas bokkuñ ay ngëm-ngëm mais politiquement da ngay gis ne am nañ chiites yi lañ gën a amal rapprochement ci ñi woowee salafistes yi ci ñi woowee salafistes yi ci bëri da ngay gis ne mutasawwifuna yi chiites yi lañ fi gën a amal rapprochement parce que chiites yi ñoo gën a am tolérance ci mutasawwifuna yi ci ñi woowee salafistes yi kon yaakaar naa rapprochement bay am seen diggante ci côté boobu lay doon mais pas ci wàllu pas-pas moo tax dañuy gis fu monde bi alamul islam bi fu bëri foo xam ne ahlu sunna nekk na fa chia nekk fa dañuy gis ne ñaari pôle la mooy ahlu sunna ak chia mutasawwif mooy dañ leen boole ci wàllu ahlu sunna kon normalement ñoo ko salafis yi ñoo war a bokk pété mais en général dañuy gis ne ñoom chia yi la ñuy gën a am rapprochement ci ñi woowee salafis yi parce que ñee dañoo gën a radical par rapport ak ñii li ñuy wax naan l'ennemi de ton ennemi est ton ennemi la ñuy gis foofu maanaam dañuy mel ne ñaari ennemi yoo xam ne dañoo bokk ennemi kon dañuy am rapprochement ndax dañuy gis ne mutasawwif ne li ñuy wax taqdis nga xam ne sellal nit bokk na ci li maanaam fondement bi di sellal ay sëriñ ak façon comme noonu la ñuy sellale saxaaba yi dañ leen taqdis te dañuy gis ne taqdis googu ñu taqdis ñu saxaaba yi ak nit ñu baax ñi chiites yi di ñëw di leen saaga kon ñaari vision yooyu c'est diamétralement opposé kon mënuñoo ànd kon bu ñu amee rapprochement da ngay gis ne ci wàllu politique lay doon ak ci wàllu bokk même combat kon dañoo bokk
seen rapprochement gis naa ne bokk même combat moo ko waral mais pas ci wàllu xaqida ak yooyu. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk bi ma bokk di ma indaale ñu ngi lay nuyu. audio bii nga xamante ne moom nga indi ki ciy wax de yàlla def na ni xaw ma ko wax dëgg yàlla waaye lii mu wax nii njuumte la te lii mu wax nii dafa juuyoo ak pas-pasu ahlu sunna wal jamaa benn ahlu sunna wal jamaa du ñu yéefarloo kenn ndax bàkkaar même am na benn qaida mooy benn règle ab tënk boo xamante ne moom lañ faral di tudd mooy laysa kullu man waqaa fi lbidaati waqaat albidaatu alayhi wa laysa kullu man waqaa fi lkufri waqaa alkufru alayhi nekkul ne ku tabbi ci bidaa rek nekk nitu bidaa nekk mubtadia waaye nekkul ne it ku tabbi ci kéefër rek doon yéefër même nit ki kon bu dee dafa tabbi ci kéefër sax waaye ab jullit la tabbi ci loo xamante ne jëf joo xam ne ak kéefër la jëf jëm tabbi kéefër la waaye moom mën naa bañ a nekk bu yéefër ndax benn mën naa ñàkk a xam wala mu nekk mutaawil nga xam ne dafa taawil wala mu nekk ci weneen yoon woo xamante ne mooy yoon yi ñuy dogale aw lay ab jullit boo xam ne day tabbi ci njuumte kon bu boobaa nañ jubbante njuumte la wax atteb jëf ja waaye moom ci jëmmi boppam kenn du jël atte ba teg direct rek teg ci kawam loolu du pas-pasu ahlu sunna kon nit ki du man wala keneen ku mel ne man mooy tëb rek ne diw ab yéefar la génn ci diina ji du ma ko nuyu du ma ko wax asalaamaaleykum du ma ko nuyu nuyub lislaam loolu njuumte la at takfirul muayyan mooy wala at takfirul aam bu ci nekk maanaam nga ni mboolem kuréel sàngam ay yéefar lañu wala mboolem dëkk sàngam ay yéefar lañu wala diw sàngam yéefar la yooyu ahlu sunna dañ koo sori dañ koy wattandiku bu baax a baax naka noonu atte boobu teg ko ci kaw nit faw ya war a daje ya war a dàqu mooy yey tee nit ki ñu teg ci kawam atte boobu dàqu ñu doog koo teg ci kawam te buñ koy teg ci kawam ñan ñoo koy teg ci kawam ay boroomi xam-xam yoo xam ne man di nañ ci xam-xam fees dell akuk ragal yàlla am xam-xam ragal yàlla atte boobu doog a dal ci kawam kon kaddu yi nga xamante ne moom moo jib mii ci ne du ma nuyu koo xamante ne dafa tàbbi ci bidaa wala dafa bokk ci waa tasawuf loolu njuumte lu rëy rëy la ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ku ci tàbbi nga bañ cee wéy wallahu aalam. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa jaadilhum billati hiya ahsan ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. gis nga yow chiites bi gis nga li ngay def nii dafa yomb yow ku wax nga naan ko yow xale nga xamoo dara tey ñi ngay wax xale nga xamoo dara la indil ay tegtal yu leer di la laaj ay laaj yoo xam ne yow amuloo ko tontu di la laaj yoo xam ne amuloo ko tontu gis nga bàkkoo bi ngay bàkkoo ni yow da nga benn suufi man personnellement ça m'importe peu na suufi yëpp ànd ak yow man loolu defuma dara xam nga sama problème mooy dëgg yàlla gi na leer mooy ñun nañu fexe ba bu ñu wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ñun loolu moo ñu ñor yaa ngi fii di wax tarixa naan topp tarixa yàlla fan la ñu diggal ñu topp ay tarixa yàlla daf ñu diggal ñu topp tarixa wala daf ñu diggal ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ngay wax ni yëpp nifaaq la gëmoo ci dara nifaaq dong la dara nga ci gëmul parce que instant yi seen tuqyo boobu ngeen gëm mooy boo leen demee def nifaaq wone loo leen gëmul ñëw bëgg a wan ni suufee yi yéen ci suufee yi ngeen for tayib alaaji Malik am na fu mu taggee Muawiya ne Mawlaana Muawiya te yow mii ayyuhal xabiis yow da ngaa gëm ni Muawiya yéefar la comme yow nga ne yow da ngaa bëgg mag ñi da ngaa topp mag ñi yow bu fekkoon da ngaa topp mag ñi fekkoon li ngay wax ne da ngaa bëgg mag ñi naka la alaaji Malik ñëwee di tagg Muawiya ba ne radiyallahu anhu mu wax ci moom la radiyallahu anhu yéen da ngeen gëm ni Muawiya naafiq la waaw yéen yow nga ne da ngaa fonk mag ñi da ngaa topp mag ñi te benn nifaaq bu leer nañ ñi mu ngi noonu
comme li ab nifaaq la bu fës boo bëggee indi la bayt bi nga xam ne fa la ko Alaaji Malik taggee comme yow li ngay wax ni yow da ngaa gëm mag ñi da ngaa gëm suufiya loolu du dëgg ci yow voilà suufiya yi nga xam ne nag ñoom xeex ahlu sunna moo leen yitteel ñooñu dañuy ànd ak yow parce que ñooñu yéen a bokk benn combat bi ngeen bokk mooy sunna na fi jóge parce que arrangé wu leen waaye xam ngeen ni suufiya bi nga xam ni mooy majorité bi mooy awaami jour bu ñu xamee ni yéen da ngeen di saaga soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bu fekkee da ngeen a wax da ngeen a fonk waa kër yonente bi boole leen ci ay soxna waa kër yonente bi bokkuñu ci ay soxnaam nit ki kay boo nee waa këram dañ ciy boole ay soxnaam mais yéen da ngeen di saaga soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag suufee yi nga xamante ne mooy awaamu suufee yii xam ngeen ni jour bu ñu xamee loolu ñu pare ci yéen dañ leen di rey sax yéen ñëpp la ñuy téye rey leen rend leen yéen ñëpp loolu xam ngeen ko jour boo leen taxawee Sénégal ngeen fësal yi da ngeen di saaga yaay Aïcha doo leen ko defati waaye suufee yi nga xam ne ñoom dañoo am nifaaq waxuma suufee yëpp nag mais suufee yu am nifaaq yu mel ni ñoom maam Cheikh Mbacke ñooñu yéen seen position lay dëgër parce que ñoom dañuy xeex sunna combat bu ñu nekk mooy saa ñu yeewoon ñu ngi sosal sunna di xeex sunna ñooñu dañ leen di jàppale parce que yooyu jënd bokk benn combat mais tey lu ma wóor tey mooy majorité suufee bu nekk Sénégal jour boo leen taxawoon saaga yaay Aïcha dootoo leen ko defati léegi nag man léegi laa ni ñaan bu fekkee li ngay wax ñeme nga ko ñëwal invité télé yaag benn ahlu sunna ngeen toog télé ngeen débat mun naa la boole ak ahlu sunna yu nekk Sénégal ngeen toog télé ngeen débat loolu doo leen ko def doo leen ñeme mukk toog ahlu sunna yi débat ak ñoom jamais parce que xam ngeen ne jour boo leen ko defee dinañu sulli mboot yoo xam ne Sénégal yëpp pare ci yéen moo tax da ngeen di dem di jënd émission yoo xamante ni yéen siiti kese yéen dafay toog di wax lu leen neex invité leen sunna invité leen ahlu sunna yi débat ngeen toog xam ngeen ni jour boo leen ko defee du baax ci jour boo leen ko defee dootoo leen ko defati comme yéen li ngeen gëm mooy saxaaba yi ay yëfar lañ loolu ngeen gëm te suufee yi amul kenn ku gëm ni saxaaba yi yëfar lañ moo demee sëñ Tuubaa tagg xulafaa'il arba te yéen xulafaa'il arba da ngeen gëm ne ñett ñi ay yëfar lañ Abu Bakr Omar Ousmane da ngeen gëm ne ay yëfar lañ comme booy wax ni da ngaa toog mag ñi ay da ngaa bëgg ay ñaari si mooy doo def daa la wax doo def mag ñi dañoo ànd ak ah ñun li ma la wax ci commencement rek ñun xam nañu ci yàlla nee na yonente bi neen doonte mag ñi dañoo wax ci saxaaba yi wax ci saxaaba yi loolu man yitteelu ma xam lu ma yitteel mooy la yàlla wax ak lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu fonk saxaaba yi mu ne képp ku ŋaañe samay saxaaba mu ne kooku am na rëbb bi yàlla ak malaaka yi ak mboolem nit ñi hadis bu wóor nekk ci Tabaraani ñëw ci yoon yu bari comme yéen yàlla da leen rëbb yéen ñi ŋaañe saxaaba yi yàlla da leen a rëbb naam daqiqa